ginaaw nak ci ginaaw wa amé ciow ci ginaaw la gisagul man il faut ñu yëngu xam nga man dama tam bu lu yëngalé ci kanam dañuy yëngal ci ginaaw ci ginaaw dafa melni sarru ramadan mo fa né wéru koor yeñ ci ginaaw il faut ngeen ñëw fi acca way sino man ma leen di attaquer tay du yobbu tam ñëwul ko ca dura mom ñi ngi yëngal ah xamal na leen leen de tay mom wa aksa buñu xewlé dafa wara neex ah di dem nak ba america c'est ici mon sœur kati borom misuri desane mom barki dem la ñew waye dafa ne faaw mu ñew ci boutique wa paris fatou cham ak wa kërëm aja sen monsieur ak doumbé desane diko bégué bu baakha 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 baax di nuyu aussi madame bitey adama si hadis yaay bébé princesse han ya mom lolu chéri moustapha bitey borom ñoro mon frère mon ami ndaysan khadija diouf sama dom bay Thank you.
Ousmane Diop Abi Fall Adji Diouf waaw mom nak moy doomu Ali Ndour Diouf wa les mero yena mom li ñoy waru xuba jog len ta ma ci rosa jël sakki den kané doxalal civile dal yi nak ay ci li Papa Jailo Waro Bay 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 de Manir Ni Degamo Ni Peloko Kala Yagi Asan Fay Degal Kay Asan Fay Degal Wow Bay Kondokol Kai,
babu diouf la ak liko wër babu diouf la ak liko wër ki tan ki dess xala di fetal li bakatul ca gën ka ay xala di fetal li ci gay wure ay luko asad wow wow wure wure bakat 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 wure bakat bakat gën wure ak ci kay babu diouf la
Boubacar Dessane Boubacar Dessane ñu def le bou wala ñu def le fu jigen fu jigen jugé di fête gor fay lu ko Boubacar Diallo néna néna mo amet man pap juuf dama ko xam Nana ya inge gundoy Besan Wa est-ce que fi amna ay lebu Ana lebu yi Fuñu toge Nana ya inge gundoy Goni Nana ya inge gundoy Wa nyangi Ey ana lebu yi Mo ker jalo lebu la Matar si la xari jobe Wa nyangi Gune mengi ay yon kuy lebu defal ni ma gis besan besan lebu juglen way c'est que c'est que negi fawé e lebu djégé ci len megi megi yo fiké pata banga tangé si ma ba Deugul so we deli may bagawa deugul deugul la jël ma sa lo bi ge ja si ge ja ak man ya man ya ngone Bakar Diallo Bay Souleymane Ayway Jara Bay Souleymane Koro man Jara So debe tege Khala ya nga na Sikke jak aku man jak Man jak Man jak Apo de mama yu ma lebu jogal yebbu de kou may sax job ana lebu yi ana lebu yi ana lebu yi ana lebu yi jege ci len mama yaay jog noy wajangi mama yaay jog noy wajangi Oh,
Sénégal. Money, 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 money
dafa ték lool xam nga luma ngi di tay yegg dama ko yegg sama yaram ndax djum dem ci boîte dafa yomul dara mais sama xel dafa dem ci 2010 nga dem ba Lyon jëlal ma sama yobante ci sa woyof indil mako ba fi ci Dakar ñe mang baaxul wax baay ci téw waye xalé bu xamul war du koy seytan muy wax do wax ba kañu naan lay war do baay mu xamé du koy noor baay ci muy sama baay pa dund Yo te quiero.